al ibaadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. waaw sëriñ Mbacke Abdourahman sëriñ Mbacke Abdourahman ñi ngi sàkku ci moom mu jege ci moom it ngir joxe participation ci waxtaan wa am solo bii nga xam ne moom la ñu doon waxtaane kon ñu maase ñu ñëpp rek déglu ko insha allah bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di ziyaare mbokk yi fi teew ñëpp di rafetlu jataay bu am solo bi nga xam ne teewe nañ ko tàmbale ko sëriñ El Hadji mi ko doon idaara ak sëriñ Mamoun mi njëkki woon te jot li fi kàddu yu am solo ak docteur sëriñ Ousmane mi nga xam ne moom itam ci wàllu yu féete wax na fi lu am solo di rafetlu taxawaayu suñu way jur wi di sëriñ Xaadim mi ko fi indi ngir ñi ko doon sàkku lu jariñ lañu soxla woon mu gis ne fii la njariñ li gën a yaatu tax mu indi ko loolu lu am solo la ñu ko ci sant bu baax di ko ñaanal. kàddu yi ma ci kii nag bokk na ci yu ndaw yoo xam ne dama ko yokk rek xëy na ci yi mbokk yi doon wax sëriñ Mamoun ci wàllu taxawaayu diine ci nawaasil yooyu wax dëgg leeral na ko leeral bu am solo boo xam ne mi ngi wax ne du wàllam docteur Sall ko doon def waaye jàpp naa ne bu ñëwoon nit nag du mën a weesu lii mooy joxe xew-xew bi waxee ci àtte ci borom xam-xam wax loolu am solo moom itam ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal. li mu njëkk a wax mooy li ñuy tuddee yuur gu dee yi mu ci wax am na man lu ma jàpp ne moo jaroon a bàyyi xel baax mooy li ci nit ñi docteur yi gën a siiwal mooy ndax kooku sañ na ko rey ndax sañis na rot ci machine yi mu dee benn yoon mooy li sëñ El Hadji mujj wax léegi te ñun ñu ko tuddee almawtu rahim ni ki daal àgg na foo xam ne machine yi rek ci def bis bu ñu koy dindi muy dee ndax dañ koy dindi mu dee noppalu wala amul sañ-sañ ci dindi loolu mooy coow lu daanaka li gën a rëy ci wàllu boobu coow li gën a rëy loolu ndax jàpp naa man ne dee moom mooy li ñu wax dem ba noyyut dara yëngatu xam nga ci fekk dañuy wax nit am xar bu faatoo boo ko rendee ba noppi fii ak seddagut amoo sañ-sañ ci di ko fees ndax da nga koy lor loolu day dugg ci biir daanaka lañ doon wax ci bu yóor gi dee te cër yi des di dund fii ne day yëg mate ginnaaw jur gi nga xam ne sañ nga ko lekk dañ lay wax ne la amoo sañ-sañ ci fees ko ndax day loru fii ak seddut daanaka buñ ko dugaloon foofu it mooy wane ne nit mu ni su ko jàpp ne dee na te dara di yëngu ci moom ndax lu dund néew rek nañ jàpp ne bu dee jullit nattu la te jaamu yàlla day yokk daraja ay darajaam mbaa mu wàññi ay bakkaram moo tax fu xaw yu bari wax ne mawtu rahim mënuñ ko nangu ndax kooku li muy des ci dund amal na ko njëriñ ëllëg malgré amatuñ yaakaar ci dundam nañu rocc mi fi mu dee lim fi des di noyyi noonu muy metti ay bakkaar lay wàcce wala mu yokk darajaat kon amal na ko njëriñ amal xiyam loolu jàpp naa ne lu mat bàyyi xel ci masala moomu la. beneen bi mooy lii sëriñ Mamoun waxoon ci xadiyab jigéen ji nga xam ne dañuy fexe ba du ëmb ngir day aji Makka wala Ramadan nag dëggal loolu ci fu koy wax lépp am na waaye dafa mel ne docteur yi ñoom dañuy wane ne téye ko gën ndax mel na ne am na ay asar salbiya maanaam régal bi war a génn soo ko arrêté ba génnul rek am na loolu di mën a jóg moo dafa xëy bari gis ne bu ko defoon mën naa baax waaye nag bañ ko dafa gën ndax yàlla mi lay digal moo la wax ne la bu agsee fii teggi naa digal jëru coow même boo demee ba màkk nit ñi mën a tawafal ifaada yàlla la ko tere mu teg mën ngaa toog saa bu seetee nga dem bëri kon jërut teg sa bopp loo xam ne mën na la jural jàngoro joo xam ne boo liggéey mu topp la jàpp na ne loolu it jar na bàyyi xel baax li mu waxoon ci tashrih mooy xotti yaramu nit ngir dara bu dee aajo moom jàpp na ne war nañ ko nangu baax a baax ngir koo xam ne dafa xamul li ko rey ay jàngoor am na xamul lu mu doon waaye ngir gëstu xam-xam na moom am naa ci problème maanaam xam-xam boo xam ne dañ ko ihtimaal comme lii docteur wax léegi ne ku faatu te kenn xamul ku mu doon bu ñu wëree ku mu doon ñu yëg ko docteur yi ne leen xar leen ngir majhul la waaye muxtaram la ndax lim gi
ab yéefar sax bu dee nit la yéefar dafa am waram doomu aadama mu am warama wala xad karam na bani aadama jooju kenn génn ci majhuul ak ki ñu xamut ak ñëpp ci dugg kon jàpp naa ne wax ne bu ñu ko xamul rek war nañ ko mën a jox docteur yi ñu xar biir bi xool gëstu ci loolu doyut waaw loolu doyut nit bi moom kay na doon njariñ laa jàpp njariñ bi yooyu ñu wax moom bu dee njariñ lu teew loo xam ne li sëñ Mamoun waxoon ne maslaha amma muqaddama ala maslaha al xaas foofu bu dee bu ci amee rek ba xam ne jàpp naa ne war nañ ko mën nangu waaye jàpp ne ku ñu xamul la rek kon dana xaw a metti yi mbokk yi baax a baax liy wax ci yàq ak ëmb yi docteur wax na ne Sénégal benn lañ ci maye bu yaay ji bu ñu ragalee ne yaay ji day loru dëgg la dañuy wax ne xayaatu muhaqqaqa dees ko sànq li xayaati mashkuk fiha ndax doom ji juddoogut moom wóoru kon saa bu leeree ne balaa doom ji judd yaay ji faatu rek nañu arrêté doom ji loolu sax na waaye jafe-jafe Sénégal mooy li mu wax loi yooyu ñu mujj di wax nga xam ne ñu ngi koy war dañ ne jigéen yoo xam ne dafa ëmb ci ëmb ba neexu ñu bëgg ñu mën ko yàq lañ layee mooy njaay mën na ko ëmbal bàyyi mu nagam waaw ku ko mën a ëmbal bu dee ci ñooñu doom ji lu mu def bañ di ko rey nañ rey kay ñu ko ëmbal ñu ko fa indi wuñ fee waaw beneen bi ci def mooy docteur wax na ne loi Sénégal kenn sëñta daf ci yaramu dara te taggu ko ndax nit moomu bopp la loi bi wax ma ne déedéet docteur nit moomu bopp yàlla moomu bakkan nii doomu adama sëñta xaru sëñta gis luy lore mu tamit wala taqtulu anfusakum doomu adama moomu bopp ma de yàlla koy wax ne ko defal lii bul def lii mais mënta wax ne man sañ naa day sama bopp ndax sonn naa déedéet bu ko defee dañ ko jàpp ku xaru ko am bakkaar nit moomul boppam kon lépp lu muy def duñ wax rek ne bu neexee doomu aadama waaye na fekk lorom nekku ci waaye bu ca lorom nekk joo xam ne diini day tere loola dañuy jàpp ne sëñ moo tax sëñ Mamoun doon naa wax léegi wax ak sëñ laaj ñu ne ko sëñ Mamoun wax na ne faju gën jaay néewi kii mooy dagan man damay jàpp ne faju day nekk waajib léeg-léeg nag nga xam ne loo xam ne bu ñu xamee ne boo ko defut dee da ngaa xaru te boo ko naanee wér xaru dëgg kon day mel ne foofu wala tul ko bay di ko la taxlu ko day mel ne foofu faju waajib lay doon day weer sax dara jëy doon dagan rek ndax bu dee dagan mooy de ni nit ki sañ ne man wopp naa du ma faju te xam nañ ne boo faju da ngay faatu waaye man lànk na te xam nañ ne bu jëfandikoo lii te loolu di lu dagan ndax nag du jàpp ne du ko jëfandikoo ak xaru loolu jar na jàpp na jar bàyyi xel beneen bi ci def mooy docteur nee na nos am jur ci Sénégal dañoo wax ne liñ leen wax ñoom mooy ngir yaay ji mën a am xeex mën a nangu loolu la ñuy wax waaye daa mel ne it nag daa njëkk a wax loo xam ne nee na léeg-léeg politique mooy jiitu tubaab yi nee nañ xiif dafay am lu ko waral da ngeen a bari jur gee ñu ëpp fopp amu ci benn bu xiif rey adduna li fay yàq indi fi xiif du ñàkk dund bu fi nekk su taw seex moo fi li fi nekk yàlla indi ko fii dañ ko séddawut normalement bi dalil Amérique dañuy bay dugub ba mu ñor ñu lakk xaj ngir mën a jaay leen gi waaw loolu ñu lakk bu ñu ko doon Sénégal duñ dugg kon man du ma wax ne loolu ñoom ñuy wax nga xam day mel ni dëgg la dañuy wane ne yaay ji lañ bëgg mu aw fii waaye ci dëgg-dëgg dañuy bëgg nit ñi seen mbir wàññi te loolu dëgg na ndax ci diini moom yéen al islam laa waxoon ne tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaasirun bikumul umam kon foofu yi jàpp naa ne jar a bàyyi xel beneen bi docteur laaj na laaj bu am solo boo xam ne sëriñ Mamoun jur ci àgg mooy ay rein xam nga daa mel ne bi ñu waxee yi ñu sañ maye bu dee loo xam ne del siwaat docteur yi daggal nañ maye ko lu mel ne deret ak aw der wala yu mel noonu waaye jur ci ak rein loolu docteur wax bu fekkee ne wér na ne benn rein bi nit mën na ci dund ma dal xeer day jàpp ne kon maye benn bi ngir xettali ba ko doomu aadama day am solo wax nañu fii sunu premier ministre bii yi ne fii jabaram loolu la ko may ba tax muy dund kon day mel ne yàqulu dara ci dundam boobaa nag day daanaka mën nañ ko yéegal ci ne moog li nga xam ne boo ko joxee mu desiwaat comme juboo nañ ci
maye deret li ñuy bañ foofu rek moo jaay ci doomu aadama dafa war ma kenn du ko jaay bu dee maye nag teñ mën a waat ne benn bi doy na ngir nit ki dund risque yooyu wax mucc ngay jàpp ne ba tey mën nañ ko nangu ci baax yi loolu docteur doon la bi mu mujjee mooy waaw xam naa talqiix moom li ci suñ maam wax leer na borom xam fi li ñu wax li ci am yëpp benn anam a dagan benn anam boobu mu wax ndax li ci des problème bi mooy soo jëlee wallax njaanu góor ak nenu jigéen jox ko jeneen jigéen mu ëmb ko ba mu mujj ku jur doom bi problème la loolu moo tax ñoom ñu gis ne bu fekkee dañ koy delloo ci soxna si daal anam genn moo ci dagan ko ndax am na ci anam dimbalante la lor newu ci waaye lu mën a xewit ñu bàyyi xel ne doomu adama yi sëriñ maamu doon na ko junju waruma ji mu am nga xam ne buñ koy autopsie wala ñu ko def lenn it la cay farata lañ ca yem suñu ñëw xar yaram wépp te fekk fañ soxla fenn la war mooy ji da koy topp ba fépp ba ci bàmmeel la loolu mu wax ne la jóge ci kaw bàmmeel sax dañ koy tar ndax war naa nit féeg ba nit suul nañ ci bàmmeel féeg dara ci ay yaxam a nga fay def suul fi kenn dëggalu ndax war baax nit loolu jàpp naa dina ko cee bàyyi xel maa ngi sant bu baax nag rafetlu yam solo li docteur waxit nag jàpp naa ne responsabilité ñi yëngu ci xam-xam la mooy di jaxasoo ñii ndax am na loo xam ne ñoom ñoo ko xam sëriñ ma mun wax na lu am solo ci jàpp ne nee na dëgg la borom risala borom muxtasar jàmbaar lañ waaye seen jamono la ñuy liggéey man jàpp naa ne mbir mi dëgg-dëgg su du problème o nañ dem gëstu waaye ñii wax fii nañ xool leneen li ndax fi ne mbooleem nawazil yi am yëpp te doon li tasaaroo ci adduna borom xam-xam gëstu nañ ci ba tey bu jamaat fiq yi muy wax ak daarul ifta yëpp yooyu nga li baaxut koy mooy nga yem ci benn téere sukkandiku ci ne borom lax day noonu na nangam jeex loolu laa jàpp ne moom weesu nañ ko tey nag jumtuwaay yi ngir xam téere yi yëpp ak lépp luñ def dañ koy tasaare bu dañ ko kon su boobaa day mel ne nit ki wërta yem rek ci la ma jàngoon téere sàngam jeex bu ko defee nag liggéey bu yaatu la boo xam ne naa ci junñu leen loo xam ne genn kilifa wax na ma ko fan yi mën nañ ne ci nawazil fiqh yi la bu doon laal na tubb ci wet masalan tey suñu ndox yi ñuy naan ndox yi nee nañ am na luñ ci def loo xam ne ngir ndox mi neex la am ñu ne ngir ñu mën ko jariñoo la waaw buñ ciy defee ndax mën na jëm ndax day soppi ndox mi xam nga am na ndox mu ñu naan boo ko naay da nga yëpp am na caf ko bu ci nekk bu gën a neex te ndox bu soppi ko mënut a jàpp la ñu wax léegi loolu lu ci àtt sare asalaamaaleykum wa rahmatullah